monsieur le ministre nee na ginnaaw démb bi ñu demee hôpital ginnaaw bi mu nuyoo mbooloom ba noppi nee na ñu taxaw ci levée du corps bi ci levée du corps waajuru Coumba Gawlo Seck mii nee na président de la république daf ko sant yebal ko fii tey pour ñu ñëw feddali njaaram feddali tamit kóllëreem ak wax leen ni fi mbir mi toll ci moom nee na mi ngi bokk ak ñun depuis nee na xam na ni kenn mënta deful ku ñàkk waajuram waaye nag boo taxawee nee na boo taxawee won ko sa naqar rek sa farloog sa cofe rek sa lépp ci mbir mi nee na nag loolu mooy li nga xam ne moo war bi nee na rawatina koo xam ni yàlla sunu borom daf ko dénk nga yore njaboot gi yëpp ndax yow la yàlla sunu borom teg ci bopp réew mi nee na ñoom ñii di ay ndawam nag ñooy jotali ay kàddoom nee na am na loo xam tamit def nañ ko muy njaalam ñëw teg ko ci loxo Coumba ak ay mbokkam nee na daal ñoo ngi métit lu lii nga xam ni moo fi xew nee na naam bi may wax léegi naan moom moo yore tutelle Coumba Gawlo nee na loolu lu am la nee na tànk boobu moo ko fi tax a taxaw waaye nee na nag lu jiitu loolu bu muy xam Coumba yàgg na ndax moom mii journaliste la woon nee na fekk na ko fu bari mu fay def Coumba mii dafa def prestation nee na moom la mu waxoon démb rek lay fedd ni tey nee na aar bii ci Sénégal nee na góor ñi de yóbbu nañ ko fu sori nee na moom bokk na ci nga xam ne ñoom ñoo làng ak góor ñi dem bitim réew yëkkati fa drapeau Sénégal nee na kon lii bu dalee ci kawam la fay wareef devoir nee na mooy mu taxaw fii rawatina nag bi ko kilifaam son excellence monsieur Macky Sall président de la République di ko demal taxaw fa nee na moom ci boppam nee na moom ci boppam seq na Coumba loo xam ni nee na bu nekkuloon ministre tamit kenn du ko jiitu fii ci dëj nee na Coumba mi xam na moom mii li muy wax nee na dañuy taxaw mu ne ko mag sama mon grand frère nee na baat boobu da koy neex lool ndaxte ku nekk ci àdduna dangay ndamoo ak di tiitaroo rakk ju baax rakk joo xam ne yàlla suñu borom jëmbal na ko yóbbu ko fi sori rawatina nag nee na muy ndaw loo xam ne dafa taxaw ay waajuram def ci ñoom lu rafet ba ay waajuram gërëm ko ba ñëpp dégg nee na daal ginnaaw bi mu la masawoo jaale la nee na nag mujj nag moo fi des nee na xam na ni kenn mënta wuutu bàyyi kenn mënta wuutu waajur kenn rek moo ko mën mu yàlla suñu borom nee na ñi ngi ñaan yàlla taxaw leen njaboot gi mu fi bàyyi yëpp nee na ñu commencé ko ci taaw bii nga xam ne mooy Cheikh Seck lépp loo xam ne ci moom la sa sol yaakaar ko yal na yàlla suñu borom teg seen loxo ci ñoom yal na leen yàlla suñu borom sàmm bu rafet nee na fit gi leen seen waajur tegoon yal na ko yàlla suñu borom sàmm yal na sax ci yéen daa iman bu faw nee na nag kii nga xam ni moom moo génn àdduna moom ci boppam nee na moom mën naa wax ci moom en tant que ministre de la culture nee na naam Laye Bamba ku ne xam ne ni policier la woon waaye nee na lii doomam ji nekk tey moom artiste bu mu doonoon bokk na tey ci li nga xam ne moo indi fii tey Coumba Gawlo nee na wàllu woowu tam mën na cee wax nee na ñu ngi sant yàlla ak yonent bi bim ñu boolee ci ñi nga xam ni ñooy autorité yi fii taxaw di wax tey ci turu président de la république neen daal mi ngi ñuy jaale bu amul benn at nee na li ngeen di def ci réew mi yëg na ko
nee na nag moom la yàlla jagleel nga xam ne moom mooy gardien constitution di garde askan bi yëpp moom la yàlla teg loolu la yàlla teg ci loxoom ak protecteur des armes nee na loxoom du jóg ci yéen te du jóg ci yéen mukk nag ci àdduna asalaamaaleykum wa rahmatullah